jàmbaar ju mag Serigne Ngagne Diène ñu bari daan ko woowee Serigne Naar Diène mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Daaru Diène ngin neew waajuram bu góor Serigne Mamadou Lamine Bara Diène waajuram bu jigéen soxna Mariama Fall ñu gën koo xam ci soxna Maam Sodo Fall mi ngi dund juróom-ñeent fukki at yu manqué benn mi ngi wàccu liggéey ganee jamono Daaru Diène ngin gi neew waaye ak tout tànkam mu defa ko njëne ragan bi mu matee tarbi yow waaye juróom bu góor Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène moo ko jël jox ko Serigne Fallou Mbacké sa Madina boobu ñu boole ko ak soxna Fat Diène ñu di ko dakkantale soxna Fatou boobu Diène ak soxna Boussa Diène waaye juru Serigne Modou Boussa Diène ngir mu koy fàggu cere ko jàng ba mu yàgg Serigne Fallou ñëwaat fa jox leen Serigne Mor Fatou ñu nekk fa ab diir Serigne Fall boole waat ko ak Serigne Modou Adjara ñu leen dama bëgg ngeen dem Madina boobu ngeen tarbiyaw ñu nekk di tarbiyaw ba Serigne Fall jël ko jox ko Serigne Baxé Bousso ibnu Serigne Mbacké Bousso ngir mu jàngal ko xam-xam ni ko maa ko bëggoon a jàngal sama bopp waaye sama jot dama ko mayatul mu nekk fa lu mat juróomi at di jàng xam-xam Serigne Fallou ñëwaat fa jël si ko bi mu ko delloo si waatee moom ak Serigne Modou Bousso Diène la boole benn néeg ci benn lal benn bis reyroo na leen gàtt ngi di ko fees bi ñu demee ba toll ci yeggal ci la Serigne Fallou génn ni leen moom de liggéey la rek kenn moomu ko ba mu demee ab diir muy tel Serigne Modou Bousso Diène yóbbu ko kër Serigne Modou Moustapha ca noona la fa kii di Serigne Ngagne Diène nekk te Serigne Fallou toog ci xilaafa gi atum 1944 jàpp 45 si la ko soog a wàccee si teewaayu waajuram bu tedd wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène Serigne Fallou lamb poosam génne ñeenti téeméer ca yooyu jamono daal ni ko te léegi dama bëgg nga jébbalu ci sa baay mooy sa sëriñ loo am jox ko loo am wax ko yemal si moom képp ca noona ca la Serigne Ngagne Diène daal di ñibbi si tolloog moo am ci lu toll ci ñaar fukki at ak ñeent jàpp ñaar fukki at ak juróom topp waajuram bu selwa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu liggéeyal di ko tarbiyu def ko naka Sëñ Fallu waxee lu mu am lu mu xam jox